Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ok, comme ni ngeen ko gisee si commencement vidéo bi la woon caatu boobu noonu nga xam ne moom ngeen gis si commencement vidéo bi moom la ñuy defar si cours bu tay bi nii incha allah mu nekk cours After Effects. Dinañ fexe ba cours bi ñëpp mun si participer ñëpp mun si jëriñu muy nga nekk débutant wala nga nekk professionnel. Incha allah dinañ fexe yombal niveau bi ba ñëpp dinañ si mën a ñëpp dinañ si mën a jëriñu daal. Liñ comme liñ leen di ñaan te dinañ ko daal di ñaan rek moom mooy abonné chaîne bi partage vidéo yi ndax chaîne bi gën a am jom fas jom tamit pour partager yeneen i ay tëj yoo xamante ne ñu ngi koy bëgg soobu incha allah donc comme ni ngeen koy gisee nii si écran bi nii lañ koy defaree mbokk yi nga lim la laaj nii nekkul loo xamante ne lu métti la bu ñu ko gisee nii dina xaw a animation dina xaw a jaxasoo seen bët tuuti mais animation bu yomb torop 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 la parce que ay répétition rek la ay répétition moo ñuy jox animation bi comme niñ koy defee dañuy commencer rek ci vidéo bi incha allah nouveau file new project new project mun nga ko bësee ak contrôle plus alt plus N mais si vidéo bi yaakaar naa incha allah xam naa duñu bës benn touche pour ñuy gàttal parce que dina bëgg débutant yi professionnel ñëpp ñu jëriñu si donc new project donc projet bi ñu bañ ko sauvegarder voilà donc suñ defee new projet ñu créer benn composition donc ñu bàyyi paramétrage yi nii comme ni ñu ko gisee ay TTV 10 80 19 20 10 80 donc fond background bi ñu bàyyi ko couleur bi nii boo soxlee couleur bi da ngay bës bit bii nii rek nga ñëw teg couleur bi mooy couleur bi nga xam moom laay utiliser donc soo neexee mun nga sélectionner beneen couleur bi la neex waaye couleur waaw am na lu ma fàtte tamit ci composition bi donc composition settings donc nga bàyyi fii 30 wala lu la neex rek ci animation bi noo ko bëggee voilà donc ñu ñëw ci code donc su ñëwee fii nii ñu jéem a fexe def tuuti professionnel ñu ñu affiché gris yi donc affichage gris yi da ngay wàccee fii ñëw réel donc pour lii dañ koy def rek pour natt pour mesurer affaire yi pour mu tolloo quoi pour mu bañ a ëpp mu bañ a nangam pour lépp nekk liggéeyu professionnel après boo paree nga xool sa liggéey nga kontaan donc comme ni nga ko gisee nii mu cliquer fii pour defar rectangle bi quoi instant rectangle lañu war a defar nii donc lii yëpp pour mesurer la voilà yaakaar naa gidi instant gidi laa nekk di teg nii voilà pour ma def benn erreur donc mu sélectionner rectangle bi donc créer benn rectangle fii nii si kii bi donc créer naa rectangle bi ma tëj ko ma jël mooy anchor point bi mooy anchor point bu nekk fii nii ma xëcc ko yóbbu ko si aile droite bii nii si rectangle bi comme ni ngay gisee aile droite bi si rectangle bi donc après ma ñëw fii cliquer si touche si clavier waxoon naa du ma cliquer benn touche mais dafa am por yoo xam mën nañ cliquer touche parce que pour mu gën a yóbbu donc dañuy cliquer S wala su fekkente ne comme ni nga ko waxee mun nga bës flèche bii nii flèche bi mu wan la S mooy escale bii nii moom lañ soxla woon mais dañoo fu ñu gis ne foofu mooy gën a yomb rek loolu la ñuy def quoi donc S donc suñ bësee S donc dinañ gis interface bii nii ñu dindi lien bii nii donc suñ dindee lien bii nii ñu ñu avancé jël kii bi avancé ko ba si kanam avancé ko ba fii par exemple ñu sélectionné benn donc boo ko defee ñu ñëwaat fii delluwaat def 0 voilà donc instant bi comme ni ngeen koy gisee nii am nañ benn animation donc ñu kii ko render ko xool lu muy joxe am nañ benn animation ñu xool voilà comme ni ngeen koy gisee nii am nañ benn animation yi nañ koy gis nii voilà am nañ benn animation léegi nag nañ koy jéem a defar donc dañuy sélectionner ñaari point yi après ñu jël bës suñu clavier F9 instant bi damay capturer écran sama ordinateur nii pour def cours bi moo tax su ma bësee F9 capturer écran bi lay arrêté wala mu dara jot donc damay clic droit keyframe is donc easy is F9 moom bu la neexee nga clic droit easy is voilà donc di nga ko gis affaire bi changé sànq ay point la woon instant bi changé na ni la mel donc nga ñëw ci graphic editor
donc boo ñëwee ci graphique editor di nga fa fekk ni split graphique su fekkee fekkoo ko cliquer droit nga sélectionné edit split graphique donc nga cliquer fii nii defar fii donc comme ni ñu koy gisee nii fi mu ne nii day gaaw ba fii bu ñëwee fii mu xaw a yéex dinañ koy gis nii ñu xool animation bi day rafetal animation bi quoi gis na gis na commencement bi day xaw a yéex bu demee ba si ginnaaw rek mu gaaw gis na loolu day rafetal animation donc mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee affaire ay répétition la rek pare neen si animation instant bi rectangle boobu noonu rectangle bi donc la ñuy dupliquer dañ koy def beneen rectangle ñu koy defee contrôle D donc suñu defee contrôle D ñu sélectionner couleur bi instant bi couleur blanc la su fekkee def neen animation yu xoolee animation bi du feeñ quoi parce que couleur blanc la donc couleur ban lañ soxla verte par exemple ñu sélectionner couleur verte big bi verte ok donc instant bi luy feeñ instant verte mooy feeñ parce que moo nekk si kaw yéen a ngi koy gis nii donc fi mu ne nii damay xaw a arrière tuuti comme ça blanc bi bu feeñee nañ ko xool nii ma expliquer lu ndaw comme ça blanc bi yéen a ngi gis blanc bi day feeñ ba yegg après verte feeñ comprendre ngeen noonu lay demee nag donc ñu kii ko xool donc ñu kii ko comme ni ngeen koy gisee nii blanc bi day feeñ après verte bi topp si donc yéen a ngi koy gis nii blanc bi day feeñ verte bi topp si voilà ñu dupliquer waat encore verte bi pause dupliquer waat verte bi contrôle D donc ñu defaat ko blanc pour ñu am animation bi ñu defaat ko blanc donc ñu def ok après ñu arrière tuuti tamit verte bi blanc bi bu ñu arrière blanc bi ñu voilà ñu renderaat xool ba xam ngeen baal ma xale yi ñoo duggoon ci néeg bi nii ma leen di noppaloo pour bañ affaire bi affiché si biir vidéo bi moo tax ma kii bi ba nga xaw a yéex ni tuuti voilà ñu continuer pour ñu bañ a pause donc fu ñu yemoon moom mooy dañuy dupliquer waat calque bi bu ñu dupliquer waatee calque bi moom mooy fi mu ne nii instant bi dañ delluwaat ginnaaw tuuti pour ñu gën a comprendre instant bi dañoo créé woon calque fii animation boobu lañ dupliquer def ko fii ñu ñëw changer couleur bi rek ñu changer couleur bi ñu arrière tuuti animation bi ba pare ñu dupliquer waat fii arrièreaat donc moo ñu jox animation bii nii donc encore dañuy dupliquer waat defaat ko verte ñu xool bu baax ñu dupliquer waat defaat ko verte big bi rek nga sélectionné sa couleur verte man maa sélectionné big bi parce que dama sélectionné verte bu ma soxla yow mën nga sélectionné couleur bu la neex donc après ma arrièreaat tuuti rek ba mu tolloo voilà donc suñu xoolee gis na animation bi yokku na ñu dupliquer waat calque bi encore defaat couleur blanc mën nga sélectionné couleur bu la neex yaay choisir daal donc ñu xool comme ni ngeen koy gisee nii xaawa code animation bi donc comme ni ngeen koy gisee nii animation bi xoolal ñu demee gis nga blanc vert après gis nga comme ni ngeen koy gisee nii daanaka animation commencement bi am nañ ko ba pare donc lu des mooy ñu importer logo bi par exemple ma importer logo bi mes projets Photoshop PNG waaye maa ngi dugal si ci biir donc bàyyi leen xel tamit logo bi dafa war a nekk fichier PNG bàyyi leen xel loolu fichier PNG waaw ma sélectionné sama logo bi xaaral voilà donc ma jël sama logo bi fichier PNG la comme ni ñu koy gisee nii PNG la format bi PNG la moom moo tax muy feeñ xam naa dinañ def cours si luy PNG JPEG PSD yooyu noonu yëpp donc importé naa logo ba pare ma wàññi taay logo bi pour dugal ko si affaire bi donc su ma wàññi taay logo bi nii lay def damay bàyyi lien bi ni nekk fi toujours ba sélectionné logo bi yéegal ko si kaw donc teg ko si animation bi donc animation bi donc comme ni ñu koy gisee voilà logo bi dama koy teg si digg bi voilà léegi nag
fii nag moom moo jaral bàyyi xel bu baax. Donc comme ni ngeen koy gisee nii boo leen xoolee logo bi mooy njëkk a affiché ndax li tax parce que fii nii dafa nekk si final léegi dañ koy arrière ba fii boo leen gisee vert bu blanc bu mujj bu affiché rek logo bi day affiché donc logo bi kon tamit dañ ciy defaale animation donc aussi dañuy dupliqué waat fii nii calque bu mujj bi dañ koy dupliqué waat jël ko teg ko si kaw logo bi après ñu def lan ñu defar benn masque. Donc bu fekkee masque yi feeñu si sa ordinateur fii nii ngay cliquer après noon bii nii nga ñëw def ko alphabet shape layer donc créé nga masque ñu xool animation bi nu muy def animation logo bi donc comme ni ngeen koy gisee logo bi animé wu na ak kii bu vert bi jàllee rek logo bi day feeñ donc ñu defaat beneen animation si logo bi ñu teg souris bi si logo bi cliquer si clavier bi position mooy P position donc ñu ñëw fii ba fu logo bi di feeñee comme ni ngeen koy gisee nii logo fu muy feeñee ñu cliquer fii bii donc ñu delluwaat ba fii ba fu muy commencé donc ñu jël position bi yóbbu ko à côté pour mu animer noonu quoi su ne ni logo masque la léegi position bi dañ koy def nii pour mu animer suñ paree di ngeen gis animation bi nu rafetee donc ok ñu defaat speed graphique bi tamit ñu defaat ko F9 comme ni ngeen ko xamee woon donc F9 wala clic droit donc ñu defal graphique bi mu rafet tuuti voilà donc ñu render ko xool nu muy joxe voilà comme ni ngeen koy gisee logo bi dafa animé wu dafa ñëw gis nga ni ngeen koy gisee dafa kii rek animé wu fee la jugee dafa jugee côté bi ñëw fii te doo ko gis comme ni ngeen koy gisee léegi lu des nag moom mooy rectangle bi nga xam ne moom mooy nekk fii nii te muy amaale texte bi donc rectangle boobu ni ñu koy sélectionné moom mooy par exemple dañuy dupliquer benn calque bi ñu animé fii rek donc ñu jël ko yóbbu ko ci kaw par exemple ñu ko yóbbee ci kaw ñu cliquer S suñu clavier xam ñu arrêté S suñu clavier ñu cliquer S suñu clavier ñu jël animé kii bi logo bi ñu teg ko fii xam ñu supprimer bii ba pare ñu jël bii ñu indi ko fii ci commencement bi animation bi ñu defoon nii dañ koy jël indi ko ci commencement bi donc ñu jël lii donc ñu sélectionné fii moyen def moyen par exemple boo fi ñu soxla rek suñ paree nag mën nañ changer couleur donc def moyen boo fi ñu soxla donc suñu xoolee affaire dafa ñuy jox benn animation xaw a rafet tuuti léegi ñu changer tamit position affaire bii nii position bi comme ni ñu ko waxee woon P la ñu xool ñu changer aussi gën biñ tere woon donc changer nañ position bi ñu xool animation bi ñu am donc comme ni ngeen koy gisee nii animation bi xool leen animation bi ñu am animation bii lañ am comme ni ngeen koy gisee nii mu des nag gis na tuuti donc shape layer bii nii ñu créé dañ koy dupliquer waat encore pour animation bi gën a rafet ñu defaraat fii tamit beneen couleur verte comme ni ngeen koy gisee nii arrière ko tuuti voilà donc arrière nañ ko voilà voilà comme ni ngeen koy gisee nii donc fii def leen dama def leen voilà nii laa ko bëggee donc animation bi comme ni ngeen koy gisee nii logo bi animé na teg na donc cible bi encore ma dupliquer waat ko parce que logo cible bi blanc la war a doon ma defaat ko blanc comme ni ngeen koy gisee nii defaat nag blanc donc ma arrière blanc yi tuuti voilà ñu xool leen comme ni ngeen koy gisee nii
gis ngeen animation bi mu mujjee nekk animation bu excellent animation bu rafet animation bu rafet rafet yomb na defar trop léegi lu des moom mooy defar texte bi donc ñu pause ñëw jéem a defar texte bi incha allah donc texte bi par exemple mu bind fi Alnaba TV Alnaba TV donc ma paramétrage texte baa ngi nii fii nii donc bu bësee contrôle A ba sélectionné affaire bi ñëw ci paramétrage texte bi su fekkee danga ko bëgg mu gàndal su fekkee danga ko bëgg a nangam donc loolu ne su fekkee danga bëgg a sélectionné fond police bi wala yooyu noonu yëpp lépp ñu fii nii si paramétrage yi mën naa sélectionné police bu ma neex par exemple ma sélectionné police bu ma neex paramétrage police yi donc su paree mu bës si sama clavier mu sélectionné endroit bi texte bi di nekk endroit bi texte bi di nekk voilà donc sélectionné na endroit bi sama texte bi di nekk donc comme ni ngeen koy gisee nii texte bi instant bi nii mu ngi affiché moom mooy njëkk affiché kii bi comme niñ ko defee woon sànq si logo bi rek donc dañuy ñëwaat fii créewaat beneen fichier donc contrôle D jël ko teg ko si kaw texte bi ñëw def texte masque donc ñu amaat aussi animation bi donc comme ni ngeen koy gisee nii ñu def tamit animation si texte bi rek animation bi ni ñu ko defee woon dañuy cliquer si seeni clavier P donc P comme ni ngeen koy gisee nii ñu dem ba fi texte bi di affiché texte bi fii lay affiché ñu select ñu bës position bi ñu dem ba fii fi muy nëbbee fii nii ñu ñëw foofu noonu def benn animation donc ñu def benn animation donc comme ni ngeen koy gisee nii ñu defaat speed edit graphique F9 bu fekkee yaa ngi F9 donc ñu rafetal animation bi donc mbokk yi comme ni ngeen koy xamee ni version yi pour débutants yi mën see comprendre moo tax mu xaw a yéex nii mais du dara pour ñëpp mën see am accès mën a comprendre mën a defal seen bopp voilà comme ni ngeen koy gisee nii animation bu rafet bi comme ni ngeen koy gisee nii pare nañ daanaka si suñu animation animé nañ logo bi animé nañ layout bi animé nañ texte bi donc suñ paree ñu def loolu yëpp benn précomposition donc ñu sélectionné lépp ñuy sélectionné lépp moom mooy dañuy bës contrôle shift sélectionné ci kaw sélectionné fii nii donc bu ko defee ñu ñëw fii ci layer précomposition moom moo nekk ci suuf wala soo neexee nga bës contrôle plus shift plus C donc précomposition move all sélectionné move all précomposition mooy foofu nga def ok donc fi mu ne nii sélectionné nañ précomposition ba pare léegi dajale leen composition bi yëpp ci benn composition donc dañuy def animation bi li ci des rek moom mooy dañuy def animation par exemple bu dawee ba jeex dafa war a delluwaat fi mu commencé ni mu commencé woon delluwaat foofu quoi comme ni koy gisee si comme ni ko gisee si vidéo commencement bi donc ñu ñëw fii dagg affaire bi voilà animation bi fi mu ne nii bu dawee daw ba fii ba nit yi xool ko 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 bu ñëwee ba fii day delluwaat ni meloon loolu nan lañ koy defee donc dañuy sélectionné bii nii sélectionné composition bi bës clic droit time donc enable time ramping contrôle plus alt plus T moom moo koy def donc ñu jël bii nii ñu copier ko copier xam ne ñu koy defee contrôle C wala ñu sélectionné si ñëw fii edit copie comme neen koy gisee nii donc ñu copier ko ñu dem ba fii ba fi animation bi sélectionné ñu sélectionné waat beneen donc comme niñ koy gisee nii ñu avancé ba fii ñu sélectionné donc buñ demee ba fu ñu bëggee mu delluwaat donc ñu def coller copier contrôle V moom mooy coller wala nga def edit comme ni ko waxee wala nga def fii nii edit fii coller donc paste coller moom mooy paste donc comme niñ koy gisee nii def nañ animation bi léegi ñu xool def nañ ko day commencé ba fu muy jeexee mu tourné ñu xool voilà comme ni ngeen koy gisee nii def nañ ko ba
animation bi dem bu jeexee mu tourné xaar ma arrière tuuti kii bi pour mu xaw a jël temps tuuti fii baax na donc ñu xool voilà animation baa ngi nii ñu xool animation bi. voilà mbokk yi kon biñ yeggee si jeexantal vidéo bi maa ngi jégal si vidéo bi gudd na 20 minutes daanaka wala 22 minutes yaakaar naa si 22 minutes yi mën nga see comprendre nan la ñuy animer benn lawal cedd affaire yu bëri nan lañ koy animer animation yu bëri am nga si xam-xam incha allah dinañ defaat yeneen vidéo pour transition wala leneen ak leneen ak leneen kon ñu yem ak yéen fii rek comme niñ ko daan waxee abonné si chaîne bi partager vidéo yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh